دولة جاء دنام دنيون تخيسو تنيولو am dom boy ba ca Medinatou Rassoul moo jekk taxawaay Rassoul ay waay yi xul te doo xul sewul doxin waye xul te gaawul ca Medinatou Rassoul d'accord ni Rasulullah moo leen gën ana ñi d'accord ni Seydina Muhammad moo leen gën loxoom ya nooy bu la nuyoo doo fa jabaay loxoom ak réew ne jaar fa saa ca Medinatou Rasul ku sopp yonent bi defal nii ma waxtaanee yonent bi dama koo bëgg a waxtaanee li ëpp nag ci colam lu weex la daan doon la miina di gaana moo kol gu ñuul ke ca Medinatou waaw Ba Moustapha nee na ma del bagante parce que nit ñi dañ laa bëgg a gis kooku sama papa la et ana sopp yonent bi ana ngeen li ëpp na ci colam lu weex la daan doon la miina di gaana moo kol bu ñuul ke ca Medinatou Rasulullah ana soppay Rasulullah yenn saa yi mu jël gaala ga ay waay def ko ci baatam nga gis yow waay doom ñam la na muy leer Medinatou Rasulullah yenn saa yi mu jël gaala ga def ko ci baatam nga gis ñam la muy leer ke ca Medinatou Rasulullah ku d'accord ni yonent bi moo la gën defal nii sëriñ Baba maa ngi lay ziar tontu si di sëriñ si di bekkaay sama sëriñ yu tedd yoonu di nuyu waa Bousso di nuyu Cheikh Mohamed Baba di xalifa maam Cheikh al bekkaay taaw yàlla ngeen am jàmm waaw sama mag yaa moom ñii nag moom seen yaay mooy taawu man Abdou Diop ami doole jërëjëf yàlla ngeen am jàmm jërëjëf so et ku bëgg yonent bi defal nii rek ñu màggal Seydina Muhammad ala soxay Rasulullah def leen nii ñu màggal yonent bi moo jekk taxawaay Rassoul ay waay yi xul te doo xul sewul te ñuulu li te am ndox boy ca Medinatou Rasulullah
moom kenn du moom moo jekk taxawaay Rassoul ay waay waaw te doxul sewul te ñuulul li am ndom boy jàppe sek maa ngi lay nuyu di la ziar loxo bi nooy bu la nuyoo ay waay waay doo bëgg a bàyyi bu loxo amee ñu neex yaa façon te ci Medinatou Rassoul jërëjëf Serigne Touba la tudd ma nga jóge Mauritanie صلوا على المختار واعلن اللهم صل ديكم اللهم صل على من